بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدي وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di leen ziyaara baax ci weeru màgg wi, weeru tedd wi tolloog juróom ñetti fan ci weeru màggal. ñoo ngi leen ci ndokkeel lu baax te di leen ci ziyaara. xam ngeen ne ñoo ngi woon ci dunduk sëriñ bi ba tolloon ci fi mu ñëwee Mbàkke Baari ak taxawaay yi nga xam ne jaar na ci, ak fii nga xam ne moom la yàqkat yi nag tàmbalee biñ gisee sëriñ bi ni ko taalibe yi dare ak niñ ko gëmee ak niñ koy liggéeyale ak ni mbooloo mi dolli ko waxtu wu nekk ba wàll gu nekk nit ñi dañ fay ñëw. loolu nag jaaxal leen ba tax na kon ñu jàpp ne lii ay pexe ñu fexe nag ñu njàqale sëriñ bi. kon foofu lañ nekkoon, mooy fi ma waxoon ne wa isa arada allahu nasra fadilatin tuwiyat ataha laha lisaan alxasud. sunu borom saa soo xamee ne bëgg naa tasaare ngëneelam, mooy bu yàlla bëggee tasaare ngëneelam, loo xam ne da ko daxañoon ci biir da koy jaarale ci làmmiñu ku añaan. su ko fee kooku nag wër di wax ak a yàq ak a jaxase, nit ñi tàmbalee xam say mbir. te bu dee ko baax la, yow boo wëree di wax ci moom ab safaan, nit ñi dañuy tàmbalee di xool kooku mooy kan, te buñ xoolee lu baax la ñu gis. kon su boobaa nag yaa ngi koy siiwal, yaa ngi koy dooleel, ndax nit ñi dañ koy gën a xam te xamuñu ko woon. waaye nag yàq nga yàq tax nit ñi nag may leen ñu tax ñu xool mooy kan, muy gëstu mbiram, te bu gëstoo mbiram rek daal di des ci biir. moo tax suñu borom nag léeg-léeg dana jaarale ci loo xam ne dañuy jàpp nag yàq la, fekk nag defar la. dañuy jaarale ci koo xam ne yàq la, yëfee siiw, coow li bari lool, waaye loolu nag mooy defar mbir ya. loolu nag moo dalal sëñ bi. ñooñu nag dañu ñu di dem ci tubaab bi ak ñëw di leen wax ne sëriñ bi day dajale ay nit di leen tàggat ngir bëgg a xeex ak yéen. te moom day nur na ne bu pexem jubee ci seen kaw la jëm. loolu lañ wax tubaab bi, te ay sénégalais ñoo ko wax, ñoo ñëw wax loolu tubaab bi na ko day dajale mbooloo di leen tàggat ci wàllu xeex, te bis bu noppee ci seen kaw la jëm si. yemuñ ca, ñu dem ba di ko nuróo rek sax nag ku mel ni ki Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ku mel ne Maba Jaxu Ba ak lu ko mel ne Ahmadou Cheikhou, ngir lan? ngir bëgg rek yi fi gën a metti ci sëriñ bi, ngir du taxawal dara, ngir ñu sànk ko rek. ñoom lu lañ bëggoon. kon lii moo tax ginnaaw sababu baatin bi, kon lii mooy li am. bi nga xamee ne nag lii am na mu ci wàllu ci kaw gi nii, kii nga xam ne nag mooy borub Ndar bi bind ko leetar di ko woo. ndax xam nga su fekkee dañ ne ko moom kat day dajale mbooloo di leen tàggat, te bu noppee sa kaw lu jëm, day nuru dëgg. ndax taalibe yi niñ mel mooy ak murit ni muy gëmee sëriñam, am murit ni mu koy liggéey la, ak di xelif ko daanu, ak gëm gi koy gëm, dañuy jàpp ne loolu dëgg la. ndax ñoom soldaar yi noonu lañ ci def ak seen kii la yiite. ñoom ñu jàpp na xëy na loolu mooy li am, bañ gëm ko nag. te ñoom nit boo ko nar a yàqal teraanga moom bakkanam la ci jar. te tubaab yi booba lii ci bitim lii nekk Afrique seen jariñ la, ndax nañ yilif africain yi lépp lu baax ñu jël ko, ba léegi ni ci loolu la ñu dox. loolu nag ku leen ko daan xañ rek, su boobaa ab noonu ngay doon ci ñoom. ba ca tege mooy jikko ju ñu yor ak diine yu bëgg nañu ko soppi def ko it waa réew bi. loolu yi mooy am nag, moo tax kon burum Ndar nag
bind benn bataaxal benn leetar di woolu sëriñ bi ndax lee ñu ko wax dafa nu dugg, waaye nag sëriñ bi moom wisiwul, sëriñ bi demut. loolu nag gën a tax di gën a dëgëral waxi seytaane yooyu. ñu xamal ko ne ko moom de wax nañ la ko moom du ñëw, moom mun na koo ñëw, gën koo jaxase gën koo kii da ko moom ci la dekko la nekk rek, ci waajal xeex daal ci la nekk. xam naa bu fekkee rek ngeen toog di ko xaar seen kaw la jëm bu yóbboo ngeen dem di wax yu doy war yoo xamante ne bii dana tax tubaab bi gën a mer, dana tax tubaab bi gën a jaaju ngir rek ñu sàkkal pexe sëriñ bi nag daal di sax ci bindaat ab leetar daal di koy jox maam Thierno. bi nga xamee leetar boobu ñëw na ñu bindaat, sëriñ bi daal di tontu bind leetar daal di koy jox maam Thierno ngir mu andi ko jox ko leetar ba nag la ca nekk mooy xamal ko ne ko sëriñ bi day wuute gi mu wuute ak ñoom loolu la bind ci leetar ba, daal di xam ne wuute gi mu wooteeg ñoom ay jubluwaay ak di ko wax ku leen wax lu dul loolu day nar. sëriñ bi xam ne moom li ñu nekku ca, bëggul àdduna, yàlla la soxla, yàlla la yoon bi liggéeyal, waaye àdduna si ñu nekk ak li ñu nekk day moom soxlawu ci dara te nekku ci. daanaka keneen ku leen wax lii nag waxul li am. waaye nag maam Thierno bi muy jox borom Ndar leetar bi fekk na it mu yebalaat ñuy jël si sëriñ bi te Mbàkke Bari leen wax na ngeen fekk fu nga ko fekk dañ ko jël si. loolu fekk na it maam Thierno àgg Ndar, waaye nag ngir ñu andi ko Ndar loola bu soldaar agsee rek nañ def loolu. waaye ci diggante boobu nag bari na lool ay xew-xew ak yëngu, bari na xew-xew bari na yëngu yoo xam ne kenn du ko wax. waaye maam Thierno nag bi mu joxee loolu leetar bi nag xamal ko foofa sax am na ñu bëggoon a jël leetar ba, waaye maam Thierno da leen na sëriñ bi dafa wax ne loxoom ak sama loxo ndax bañ na leen jox leetar bi ñu koy sànq, waaye loxo ak loxo bi waagi ba jox ko nag bu jàng ko mu xamal ko ne ko nag kon danañ fexe télégramme soldat yi fu ñu mën di nekk rek ñu taxaw ba nga yegg. bu fekkee ñëwul nag fu mu mënti fekk dañ ko fekk jël si ko. bi nga xamee ne sëñ maam Thierno nag génn na, am ñuñ ko booleer ngir ñu war koo tegtal yoon wa ngir mu war a dem bara suba mu topp guddi gi ngir ne kii nee nañ télégramme bu fee ñeem fu ñu taxaw fa xaaral ndigal loolu ba xam sëriñ bi dana ñëw wala du ñëw. bu ñëw ñu jëlee ko nag. waaye ñi nga xam ne ñooy ruuxalekat yi nag ñoom bi ñu waxee ngir ñu ànd ak maam Thierno wan ko yóbbu ko wan ko yoon yi ñooy nekkal bëgg koo gàntal, waaye ñu def ay pexe. ñu ne ko xaar ba ci kanam. bi mu xaaree ba ci kanam ñu ne ko nañ xaar ba reer. ñu demaa ba ci tuug ba caag ñu ne ko daal dafa guddi nañ xaar ba suba, te bu suba jotee kon ñële danañ àgg ci sëriñ ba te danañ ko jël si, te loolu la maam Thierno di bañ. mujj bàyyi ko seeti keneen. bi mu demee ci keneen kooku it di ko yóbbu, waaye bi demee ba càll bi rek mu réerandi ko rek daal di daw bàyyi ko fa ngir jàll ko ci weneen yoon. waaye sëñ maam Thierno borom daaru comme xam na ilmu nujum mu tegtaloo ci ilmu nujum mu xool biddiw yi, ndax mag ñi dañ daan jàng xam-xam boobu ba am solo la, ndax guddi biddiw yi dafa may testé fuñ jëm, boo ko xasee xam rek dootoo réer. waaye sëñ maam Thierno borom daaru xam na ilmu nujum mu mujj nag tegtaloo ci biddiw yi daal di xool foofu rek bañ a àndati kenn topp ci guddi gi fital, te boobu yoon amut. mu daal di wuti nag fee nga xam ne mooy Mbàkke Bari. keroog bi nga xam ne àgg na daa tasanteeg sëriñ bi julli suba bay génn ni taxaw noonu di ko xaar. bi sëñ maam Thierno tàmbalee nettali
sëriñ bi na ko baax na ko Ceerno jëruma wax dara ba nga taxawee démb ca janj ba xorondom yi doon dox sa tànk maa ngi ko doon gis kon lépp xam naa ko dégg naa ko kon jëruma nettali daal di jël ndénkaan yu siiw yooyu mu defoon ci mu defan ko mooy daal di jël Cheikh Moustapha jël ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Fadil seen baara daal di wax ne seen baay Ceerno daan na ko nag dénk na leen yàlla ko yonent bi ak seen baay Ceerno daal di war ci fasam mooy fasam boo nga xam ne la war ngir dem wuy ci leen bu doon loo xam ne lu doy waar la ci bis boobu te yàqkat yi liñ bëggoon rek mooy ñu fexe ba sëñ bi moom du fi nekk di kon lii la sëñ bi wax daal di tàmbali nag noonu ni nga waxe woon daal di njabar gàngook ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno fekk jot na ndigal nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko demal te bu ragal ak wóor bi nga ci yow mën nga daal dem daan na ko nag dara du la lor sange nañ la moom lay wax ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi laali wa man walaahu loo xijaban maanian min darar summa lahu xaala imsi la tax sa qarar loolu la koy di wax na ko nag am nga kiiraay gu mat sëkk dara du la lor doxal bu ragal dara lii tax nag sëriñ bi am kóolute gu mat sëkk ba tax ne kon comme ñoo di wax ne ko imsi laa tax sa xaraar xam na ne kon mbindeef moo du ci moom dara bi mu génn Mbàkke Baari nag moo tolloog fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar di atum 1313 ci gàddaay gi moo tax mu naan xarajtu yawma sabti saamin al asar li xitbatil muxtaari fi shahri safar te loolu moo di juróomi fan ci septembre la woon juróomi fan ci weeru septembre la woon ci 1895 ci atum tubaab bi kon loolu mooy li nga xam ne moo waral màggal gi mooy bis bi nga xam ne ci la génne nag ci bisub gaawu di fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar tolloog juróomi fan ci weeru septembre 1895 ci la tàmbale nag dem liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy biñ ko jëlsee foofu yi mu war a dem nag Ndar war a dem ñu génne ko réew mi kon loolu mooy tolloog li nga xam ne moo di at mi kon am na sax yeneen xew-xew boo xam ne muy ci 4 safar bi am na waaye loola ay yeneen mbir la woon ba tax ne wax ne ci la ñu bari naan ci la tàmbale woon ngir liggéey bi ak yeneen moo tax ñu wax ne am na ñu wax ne it loolu la waxoon muy ñeenti fan ci weeru safar waaye nag lii moom mooy li mujj a wax mooy li mujj a def muy saamin asar ji moo tax mu bind ko moom mooy waxtu yi nga xam ne ci la génne kon lii mooy ci waxtu génn de moom géej gi ci la tàmbali liggéey bi kon xam naa rek dañuy taxawlu foofu ba suba ak jàmm incha allah waaleykum salaam